j'ai des collègues yoo xam ne wax dëgg yàlla guddi ñu toll nii buñ gisoon Barça wala Barsaq billahi dañ ci dugg parce que liñ leen di fay mënut a faj seeni soxlay famille mënut a faj seeni soxla ñoom ba pare kon ne di dugg ci classe yi naan dañuy jàngale c'est inadmissible mënta nekk man mii di wax ak yow billahi fii ak fin du mois bii nii bu acte bi génnul moi je laisse tout et je retourne à Dakar parce que mënuma toog sama famille ñu koy génnee ci ay arrière ba pare man maa nekk chef de famille bi après toog fii naan maa ngi jàngale ak kii loolu c'est inadmissible xel sax mënu koo xalaat. wallaay Hachim yenn saa yi doo xam 2 minutes yi kan moo ko moom xaw ma Olivier Boucal lay doon xaw ma Guirassy xaw ma président Ousmane Sonko xaw ma président Diomaye waaye nañ déglu vocal bi rek te ñëwaat. Permettez-moi de vous envoyer ces vocaux au moins pour aller un peu plus vite parce que li nga bëgg a bind doo ko mën a génne quoi. Mais comme j'ai expliqué, nous sommes des sortants de la FACSEF depuis 2022. Maintenant, sous nos lenteurs administratives pour l'intégration, nos intégrations dans la fonction publique, nous avons interpellé les ministres. Le ministre de l'Éducation sont au courant. Les syndicats sont au courant. Sambaldang, récemment député, def na lettre demander à ce que nous arrêtions lenteur administrative. Guy Marius Sagna l'a fait. Et tant d'autres. Nous avons fait des sittings et tout. Mais depuis lors, nous disons que lenteur, ça persiste. Et moi-même qui vous parle, j'ai vu récemment le ministre Olivier Boucal de la fonction publique. J'étais là-bas le mois de décembre. Mais une fois là-bas, de notre côté, avec les collègues sortant de la FACSEF, mais qu'est-ce qu'il nous a dit? J'ai même demandé au ministre et comment dirais-je, aux autorités que nous devons pour lijjanti seen dossier parce que yàgg na mu ngi ci circuit depuis lors wax naa leen sax yëngal nañ fi yàq nañ suñu bunti ma ne ko non le ministre nous n'avons pas fait ça ñun dañu ñëw rek pour pacifiquement demander li nga xam ne loolu moo ñu venir de droit mu ne dégg naa leen mais boobu ba léegi rien du tout. Moi, à ma grande surprise, ce matin, la fonction publique m'envoie pour me dire que votre dossier est en cours. Qu'est-ce que cela veut dire? Moi, ce dossier, je suis sûr qu'il va maîtriser exactement fan la nekk. Am ñoo xam dañu réeral seen dossier, ñii ñu rejeté seen dossier une fois. Moi qui vous parle, ñi ma déposé ñoom génn la nañu depuis bu yàgg. Man maa ngi nii nekk père de famille am ay arrière du man kase ñu ci bari ñoo xam ne mënuñoo jooy mënuñoo génn. Mais c'est compliqué. Demander wuñu impossible li ñu demande lan rek la mooy ñu signer suñu acte d'intégration yi dans la fonction publique nu mu gën a gaawee ndax au moins mën a soulager un tout petit peu. J'ai des collègues yoo xam ne wax dëgg yàlla guddi ñu toll nii buñ gisoon Barça wala Barsaq billahi dañ ci dugg parce que liñ leen di fay mënut a faj seeni soxlay famille mënut a faj seeni soxla ñoom ba pare kon ne di dugg ci classe yi naan dañuy jàngale c'est inadmissible mënta nekk. Man mii di wax ak yow billahi fii ak fin du mois bii nii bu acte bi génnul moi je laisse tout et je retourne à Dakar parce que mënuma toog sama famille ñu koy génnee ci ay arrière ba pare man maa nekk chef de famille bi après toog fii naan maa ngi jàngale ak kii loolu c'est inadmissible xel sax mënu koo xalaat voilà loolu ñu ci mën a dimbalee pour alerte ministre premier ministre mu signé suñu acte yi président de la république suñu acte yi parce que c'est des hiérarchies A1 A2 c'est par décret. Comme nañ ko signé ñu publier ko nu mu gën a gaawee ne serait-ce que sax ñu def ko ci nu mu gën a gaawee daal moom moo ñu gënal quoi franchement et je compte sur vous pour au moins alerter le maximum merci et excuse du dérangement merci beaucoup. ah wallaay Hachim pour man nag de enseignants yii nii contractuels yii seen problème réglé wu na bu yàgg ci jamonoy Macky Sall defoon naa ci 2 ba 3 vidéo même bu dee Macky Sall réglé wu ko woon yaakaaroon naa ne ñii di toog buñ toogee bokk nañ ci li ñuy njëkk a réglé ndax jamono yii weesu ci ginnaaw rek dégg naa fi ñu naan 2000 enseignants yu ñu war a recruter
am na ci yoo xam ne c'est trop technique ay contractuel ak sama arriéré affaire dugal ma fonction publique yooyu noonu c'est très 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 ni nga koy waxee sax technique pour man ndax domaine la boo xam ne maîtriser wu ko waaye man dama maîtriser Sénégal li fi doon am te ma yàgg fee dégg nit naan may ma benn CDI mayel sama doom bi 5 CDD ah fexeel sama doom bi naa fexeel ba mu dugg fonction publique la ma xam ay nit yu nekkoon ay livreur rek ay ñoomin seen ci liggéey yu ñàkk fayda échoué ci seenu njàng amul benn côté boo xam ne ñu ngi ciy taxawal réew mi yooyu ay nit fexe bañ dugg fonction publique man ñii parce que lan ay aide de camp Macky Sall lañ woon ñii ay xaritu Macky Sall lañ woon ñii ci gouvernement bi lañ nekkoon ñu fexe ba dugal leen fonction publique ñu fay liggéey yu ñàkk fayda ñenn ñu yor ay bureau yoo xam ne xamuñu kaala wala kasirant la ñuy def te ba nii may wax ak yow nii am ay nit yoo xam dañ leen a jaarale fa ñu war a jaar Pastef waxuma Pastef fi ñuy former enseignants yi fii ci école normale ñu génn di dugg ci éducation di jàngal ay xale yi dugg ñu sànni leen ñii jóge Dakar boo géegee kii di wax Dakar la jóge ñii ñi ngi leen sànni ba Matam ñii ñu sànni leen ba Ourossogui ñii ñu sànni leen ba ca fa gott ba fu mu gën a tàngi fu mu gën a méttee Louga Thiès tasaar leen ci réew mi ñu bàyyi seeni njaboot ci ginnaaw nekk nag pendant des années kii sax 2022 la génn mais am na ñoo xam ne def nañ 5 ans 7 ans di topp derrière quoi ñu fexe leen dugal ci fonction publique ñi nekk en règle nangam gérer seen dossier gouvernement wu Sénégal bii fi nekkoon ak bi fi nekk kenn xamul ndax ñii ñoom dañ leen a fàtte wala ñu ngi leen di bàyyi xel ou pas mooy solo si vidéo bi parce que am na ci loo xam ne réew mi daa mel ne dem na ba fi ne ni tant que yooxu woo rek tant que waxoo ko tant que tegawatu ko ci place publique bi rek nit ñi duñ ci jóg mais ñii ñu sonn lañ liñ leen di fay ay miet la buñ ci jëndee couche jënd ci cere ak meew bu ñuy dundee ak ay wogg ak yooyu yi ñuy dundee ci village yi ah fay ci courant électricité mënuñ cee fay li nga xam ne si moom mooy seen location te li ëpp solo mooy gis ngeen dégg nga li mu wax maanaam d'ici 1 mois 2 mois bu réglé wul mu claqué lépp bàyyi ko fi maanaam bàyyi njàng la mi te man mii damaa xam ay nit yu jël Nicaragua lu mat 7 enseignants yoo xam ne jël nañ Nicaragua ma xam lu toll ci 3 personnes yoo xam ne si jël nañ gaal yi ñoom ñëpp ñoo ma woo nekkoon ay enseignants ñàkk a gis seen bopp ci secteur bi ñàkk leen a wekk ñàkk leen a jox seen àq ak seen yelleef tax nañu jël bàyyi fi lépp li ñu amoon muy enseignants ak ni mu nekkee woon lu noobu dem di emprunter les voies illégales d'immigration donc état wu Sénégal ba nga recruter 2000 ak 2000 yooyu tamit maa ngi leen di alerte bu fekkee da nga leen di recruter par teg leen ci condition ñii di nekk na leen lenn ñi ngeen fekk ci secteur bi ñu ngi souffrir sonn nañ kenn taxawu leen kenn xamul en fait ndax jox nañ leen seen ndax ñoom xàmmetu ndax ci réew mi lañ bokk ou pas donc ñi ngeen di recruter jaadu noonu parce que éducation nationale loolu grâce yow laa ci waxal il faut nga secouer ñi nekk fonction publique ñu jox cër ñi nga xam ne si yàlla leen yor ñu dugal leen fonction publique yokkal leen seeni salaire waaw teg leen ci conditions yi normales ni ñu ko defee pour député yi ne kat il faut ñu teg leen seen conditions yi normales pour seen sécurité wuta la ñuy oto ak ñoom it nañ ko def enseignants yi teg conditions yi nga xam ne si mooy tax seenum xel dal seenum nekk ñoŋ ci dëkk yi ñu leen yóbbu ndax ñu gën a sonn ci Sénégal mooy enseignant ak médecin ñoom yooyu ñi nga xam ne seen liggéey day tax ñu bàyyi seen lépp seen njaboot wan leen ginnaaw dem ñu yóbbu leen ci dëkk yoo xam ne yaakaaroon seen àdduna duñ fa mën a teg seen tànk donc nañ xoolaat bu baax a baax lan mooy les priorités ci wàllum recrutement technique ci ay conditions yu normales wàllum jox ak yelleef ci réew mi ñan lañu war a njëkki avant ñuy ñëw nag di placer ay nit ak dugg fii génn fii recruter fii waaw ñi sonn nañ depuis 2022 maa ngi ciy wax
ñoom contractuels yi seen situation changé wul voilà asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.